toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. En 2019, bokkoon naa si ñi nga xamante ni teewaloon nañ Afrique Angleterre dans la maison de Wilson Churchill à Wilton Park ñu waxtaan ci naka la informatique naka politique mën a utiliser pour pirater démocratie. On était 10 man rek maa ci jóge woon pays francophone ak Afrique 2019 question bi posé wul woon mais déjà il fallait anticiper. Informatique ñett yi mën na ko def ci démocratie te ñëw na ci li ngeen exposé yàq yokk ak wàññi li ñenn ñu wax aayu yokk ak ay noo yu ñu wàññi loolu informatique da koy def waaye informatique bu koy def daf fekk mu am fu mu jaar defar nag moo tax ñu sàkk ko jumtukaay la waaye defar gi tax ñu sàkk ko bu demee ci loxoy nit ki bu amee beneen yéene bu bokkut ak defar ca lay gën a ñaawee que defar mi ngi mel ne paaka bi ñu yor sa biir waañ nga ciy ren di xar di ci fees di ci defar di ci dagg supame di ci waas waaye bis ñëwee nit ku am beneen yéene bu dul defar wala togg añ jëfandikoo paaka boobu def lu raw lu gën a garaaw defar. ngeen baal ma damay intervenir ci ñetti temps rek pour gàttal ak temps bi parce que xam naa ne li ñu war a wax bari nañ. premier temps bi mooy ñëw ci failles yi. Identifier 5 failles yi nga xam te ni moo tax ñu mën a wax ne système bi mën nañ ko teg de côté te loolu dellu si na ci li ngeen wax bu ma jugee ci failles yi ma ñëw ci ni ñu mën a sàccee élection jaare ko ci informatique te lu yomb lay doon ba passé dama junj ma ne nit ki bu dee gëmul yàlla te du démocrate muy organiser élection dugal ci technologie bu ko neexee di ko organiser pendant 100 ans te du ko ñàkk. ñetteelu temps bi nag mooy li may wax solution yi naka lañ mënoon a def ba lii bañ ñoo dal premier temps bi bu ma ñëwee ci faille bi ci njëkk mooy clé USB yi wax ngeen ko yéen ñëpp entreprise bu sérieuse organisation bu sérieuse sax du ko utiliser ci biir entreprise am bu dee informaticiens yi ñu ngi may dégg xam nañ bu baax li may wax parce que mooy li tubaab defar wala li nit defar mu gën a dangereux ci informatique ndax xelam du fàtte. te lu ci xas a dugg du deñ pour mu deñ faaw ñu dóor koy martu ba mu toj nekk pëndëx waaye lu ci mës a dugg abadan heure boo ko bëggee génnewaat da nga ko mën a génnewaat parce que mémoire am dafa élastique tënkuwut bu ñu nee leen 8 giga la loolu ngeen di jàpp waaye 8 giga yi boo ci dugaloon tey film 10 giga da lay des film j'allais dire 2 giga da lay dese 6 giga film boobu moo jël place 2 giga mais boo supprimer film bi lan mooy am 2 giga yi dañuy ñëwaat. mais bi nga ko supprimer nga jàpp nga xalaat ne fi nga ko supprimer baaxul soxla nga ci dara boo ko restauré maanaam nga dem ci corbeille bi nga indiwaat ko 2 giga yi day ñëwaat mais bi nga ko supprimer moment boobu mu nekk ci corbeille bi fu mu nekkoon te corbeille bi espace la bu bokk ci machine bi waaye moment yi mu fay nekk comptabiliser wuñ ko ça veut dire que am na fu mu mën a làqatu foo xamante ni boo ko soxlawut sax mën na faa toog te du la déranger faille bi donc clé USB yi virus bu xasee dugg ci clé USB scanner clé USB génnewu la ci. parce que clé USB bi du ko fàtte beneen bi mooy yow mi ñu jox clé USB danger bi ci am mooy yow mi koy jëfandikoo yóbbu ko sa kër nar koo def ci sa machine tey conseil constitutionnel dañ ko wóolu moo tax ñu utiliser clé USB mais man su ma waxee yéen ci informatique ba wax la nit ñi mën a pirater su ma la joxee clé USB lu mu cherché bu ma ko mayee boo demee doo ko utiliser parce que danaan yii saa waay di ay affaire mu wóolu gi ñu ko wóolu moo tax ñu jëfandikoo ay clé USB mais dara wóoru leen ne machine yi ngeen ko def pirater wuñ ko. beneen bi mooy yow mi ko utiliser ci machine mu jaar ci yeneen machine bu xasee jóge ci machine bu dugg ci beneen machine lu mu ramasser ci ay virus ay vers dafa am virus am vers bu duggee ci benn machine conseil constitutionnel keneen ku ñëwaat dugalaat ci clé da koy jël te bu ca fekkee fichier mën na ko altérer dinaa leen wax lu tax. deuxième faille bi à part clé USB bi mooy mécanisme de collecte de traitement et d'exploitation des données. loolu dañ leen jox clé USB bu am fichier ne da ngeen ci dugal ay information boo leen ñëwee ñu jël information yi traité ko collecte mooy dugal da nga koy def ci système conservation ci biir clé bi lay nekk après parce que ci machine nga koy defee doog di ko dugal ci biir clé ndax doo travailler directement ci biir clé bi wala booy travailler ci clé bi ci machine lay jaar ensuite exploitation mu delluwaat conseil constitutionnel ñetti phase yooyu bu ci nekk phase à risque la te bu ci nekk mën na altérer données yi te bu ci nekk mën na exposer données yi
processus de collecte de traitement des données boobu dafa indi beneen question boo xam ne ñu bëri waxuñu ko mooy la conservation de ces données là et la sécurité des données qui sont sensibles et personnelles données à caractère personnel très sensibles mais qui peuvent circuler n'importe comment dañuy toog naan ay ñoo ci yokk ay ça fait rire mais c'est extrêmement dangereux. Troisième faille bi c'est la vérification et l'intégrité des données système bi vérifié dafa war a neutre moom warta xam warta jéem a ligganti day nangu rek day nangu ba pare def liñ ko sant système bi vérifié dafa war a intègre dama gis intègre système bi vérifié au-delà de dafa war a intègre dafa war a am éthique li ñuy wax éthique technologie dafa war a am éthique l'éthique de la technologie ni ñuy soxlaa éthique ci droit ba ci interprétation noonu lañu ko soxlaa ci technologie moom day nekk ampli day dugal son bu son duggee mu génne son waaye du altérer son bi bu xasee altérer son bi rek technologie bi yàqu na yoonam nekkul ci son bi muy jël micro bi li may jël di ko jox ki enregistré bu changer son voix rek dafa influencer processus de traitement bi mais ni mu duggee la war a génne léegi nag bu dee traitement de données dafa am export de données altération day am parce que export dafa ànd ak ay information clavier bii jël bii copier di coller di ko yóbbu ci beneen système ci diggante phase boobu lu ci bëri mën na cee yàqu te bu dee dafa jóge ci clé bu dara newut dugg ci machine bu dara ne boo koy exporter faaw mu ànd ak leneen lu ci bokkut loolu mooy waral ñenn ñi am espace ñenn ñi am ay caractères loolu moo waral yenn encodage yi amul woon correspondance parce que les systèmes n'étaient pas pareils. Quatrième phase faille bi c'est la manipulation des données manipulation nag li koy def nit la waaye nit mën naa dénk xel mu xarañ ne ko del manipuler te xel mu xarañ ordinateur yi ci gën a gaaw ordinateur bi ngay sant ne ko del manipuler da ngeen xool yéen ñëpp ku ci jël sa WhatsApp di bind message boo bindee salut wala nga bind bonjour système bi da lay proposer lu ci tege parce que tàmm nga di ko wax loolu la ñuy wax learning machine learning da nga jàngal ordinateur ba mu xam ni ngay waxee bu ko defee mu la ci aider gis nga tamit li altérer moom it bu ma mettee en place benn virus système intelligent lay doon ma ne ko yow lii mooy sa liggéey ci machine bi moom loolu lay liggéey nit ki yëg ko mu bañ koo yëg léegi liy altérer ba tax A bi yokk wala ba tax fichier bi wàññi wala ba tax ndar tëb loolu virus moo koy def ci biir machine te virus boobu ki yor machine mën naa bañ a xam ne am na ko ndax mën na koo bañ a yëg mën na ci def antivirus yaakaar ne machine am wóor na fekk antivirus bi ca nekk mënut a xeex virus ba ca nekk Doliprane day faj bopp buy metti waaye mën naa bañ a faj sibbiru te sibbiru symptôme bopp buy metti ci la bokk. Cinquième et dernier élément ci faille yi mooy li ma tuddee woon sànq éthique bi mooy processus bi du début jusqu'à la fin traitement des données bu dee dañ koo jaaree la ci informatique dafa am ay cëslaa yoo xam te ni moo ko war a téye waaye ne warul nekk mbiru benn nit wala mbiru benn kuréel daa am ñuy defar xalaat ñoo yor idée bi mooy ñuy wax l'ingénierie après mu am les techniciens ki ñoo war a ñëw ci ginnaaw auditer xool contrôler après mu am nag maintenant vérification si ndax traitement données yëpp jaar na ci processus bi mu war a jaar ba lépp vérifié loolu mooy premier point bi. Deuxième point bi nag bu ma ñëwee ci ni ñu mën a sàccee élection ci processus électoral ginnaaw bu loolu yëpp amee nit ñi wax nañ ko fi junj nañ ko waaye bi njëkk mooy teg loxo ci ay données information. te loolu dafa bokk ci am contrôle monopole fichier électoral ki am données ki am information mooy xam ni mën ne wëlbatee xelu nit ñi ndax xam na li nit ñiy xalaat su ma xamee li nga bëgg rek boo ñëw sama kër ma xam ne li ngay def ba kontaan parce que xam naa ne supp kànja moo lay bégloo supp kànja laa lay toggal añ waaye xam bi ma ko xam information capitale la bu fekkee dafa am lu ñu war a jënd ak jaay bu boobaa da nga ma ko jaay parce que da nga sa xol dana féex ñu bàyyi xel ci loolu. Deuxième bi mooy organiser élection wala processus de collecte de données gis nga boo xasee am données d'ensemble li ci des mooy da ngay xam données yooyu ndax màgg nañ wala màgguñu boo defee processus de collecte de données muy comme parrainage nga am élection présidentielle 2019 bu nit ñi demee jëli seen parrain indi da ngay superposer les parrains sur la carte électorale di nga xam exactement zone yi nga nekk en vert zone yi nga nekk en jaune ñooy neutre yi xamuñu fu ñu jëm ak zone yi nga nekk en rouge mu leer na nit ñi ala kulli xaal duñu la votel parce que ñi ñu parrainé c'est sûr que bu ñu ci jógee keneen ku mel ne ñoom lañ mën a parrainer léegi nag boo xasee am la superposition ba xam la coloration politique des Sénégalais qui sont sur le fichier électoral après nag ci la quatrième phase bii ñëw quatrième phase bi mooy répartition et redessiner le fichier électoral maanaam da ngay sosaat beneen carte électorale bu bees buy suqal buy jógee ci superposition fichier boobu noonu carte boobu noo koy sosee da ngay fexe ba ñi nga xam te ni buñ jugoon def 2 minutes dem voter
da ngay fexe ba bu ñu waree voter ñu war def 1 heure de temps wala 2 heures de temps ñenn ñi nga fexe ba bu ñu naree voter jël oto ñenn ñi nga fexe ba bu ñu naree voter tukki pour wàññi doole bi tax ñu waroon a mën a dem ak motivation bi waroon tax ñu dem voter. damay joxe exemple bu dee kii voter Touba la dëkk nga xam ne Touba zone rouge la nga xam ne bu jugee day bureau de vote mi ngi à 2 minutes de chez lui boo bañee mu voter da ngay jël bureau de vote am yóbbu ko à 30 kilomètres bu demee 30 kilomètres nga fexe ba bu processus électoral bi commencé nga téye l'accès à l'information électorale mooy fexe ba carte électeur am du ca jot à temps wala bu cay jot information yi fay fekk du méngoo wala beneen bi mooy nga nekk ba élection yi des tuuti nga changé. 2019 am na électeurs yoo xamante ni ci guddi gi lañ jot SMS bu leen di informer changement seen bureau électoral seen bureau de vote SMS. ñun man sama yaay jàngut par exemple bu jotee SMS bu ko liirlu wut du xam liñ ci bind te bu fekkee ko war a voté la bés boobu xaj na bu demee dañ naan ko fii mënoo fay voté bu dëppee xaj na day tayal bañ a dem voté ci. beneen bi mooy mettre en place un dispositif de propagande politique qui s'inscrit sur la manipulation des données gis nga dama wax sànq ma ne informatique nit ñi dañ jàpp ne waxtaan la nii rek man su ma dëkkee ak yow nga connecté wu sama réseau internet ñetti fan mën naa la ko may pour xam yaay kan li nga bëgg li ngay def li ngay wut. parce que ci réseau bi ngay connecté wu mën naa ci xam li la intéressé su ma xasee xam li la intéressé xam sa position politique religieuse ak say opinion bu ma xasee xam say opinion mën ko détourner parce que dama lay proposer luy ñëw changer sa xalaat léegi loolu li koy def nag mooy information y a les médias classiques et y a les médias sociaux aujourd'hui les médias sociaux sont de véritables machines de propagande et parmi cette machine de propagande da nga ciy fekk fake news nag yéen ñëpp xam ngeen ko. fake news mooy manipuler wax lu amut méngale ko ak li nga xam te ni mooy dëgg bi am na ay événements yu fi passé am ay conférences de presse yu ci jot a am sénégalais ci boppam ñoo démonté yenn fake news yi te c'était des fake news j'allais dire institutionnalisées. troisième et dernier élément bu ñu ngi sàccee élection mooy nag propagande ak manipulation sur le biais de l'information par le biais de l'information et par le biais de l'information institutionnelle bu ma jeexalee deuxième point bi mooy ni ñuy sàcc élection dama ñëw ci ni ñu mënoon def nag pour bañ a dund lii lépp li ñu mënoon def mooy utiliser technologie boo xam te ni moom moo doon yombal lépp li tax parrainage yi tey kenn waxut doublon ci côté parrainage parlementaire parce que c'est simple on a la possibilité de savoir si xam nañu ndax nit ki mën parrainer na kenn ba pare wala déet loolu ñu ko mën a xamee ci parrainage parlementaire noonu la ñu ko mën a xamee ci parrainage citoyen il fallait prendre le fichier utiliser une technologie qui s'appelle blockchain intégrer le fichier dedans et lui indiquer des requêtes ne ko bu fekkee diw dugal na diw bu fekkee mi ngi ci fichier bi bul wax dara mi ngi ci fichier bi nangul ko bu fekkee diw dugal na diw fekk mi ngi ci fichier bi mais pare na diw ba noppi da nga naan ko attention diw mi ngi ci fichier waaye pare na diw bu dee diw dugal na diw fekk nag nekkul ci fichier bi nga ne ko yaa ngi bëgg a dugal nit waaye nekkul ci fichier bi est-ce que maa ngi jël risque dugal ko bu defee waaw jël risque xam na ne dugal na ko ci bokkut loolu bu ñu ko defoon ku nekk am accès ci système intelligent boo xam te ni mën na ci renseigner duñ fi nekk sax di warante naan ay clé ay fichier mat na wala mat te balaa nit a dem dina xam ndax am na lu mat wala déet te loolu mooy fexe ba ñëpp mën a bokk ci anam yañ ko war a defee ba pare ku nekk jël def say jéego wuti la la taxa la mën a war a taxa bokk maa ngi jégal ci guddal bi di sant ñëpp di gërëm ñëpp di toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.